salaamaaleykum salaamaaleykum mbokku àdduna bi mbokku jullit yi waa Daaray Linguère ñu ngi leen di nuyu bu baax. tey dañ leen bëgg a wan benn secret ci wàllu bayre, secret bu yéeme sax bu doy waar. waaw xam naa nag borom xam-xam yi en général dañ leen di dem seeti rek ñu jaxase ay mbir rek jox jaam yi laaj leen xaalis bu dul jeex way laa ñu toog ci télé yi di publicité seen bopp yaay di leen jox xaalis ñuy dugal seen nafa, alors que ñun suñu bopp war nañ ko mën a defal suñu bopp. waaw ku ko ci mën a def nga defal ko sa bopp. man loolu laa leen expliqué. donc benn garab lañ leen di wan, ngeen déglu bu baax niñ koy mën a jëfandikoo. mën nañ ko jëfandikoo ci lu bëree bëri mais ñun benn rek lañ leen ci dégtal. li ci des nag moom xam naa du ñàkk ay ayu bés dinañ xool nan lañ leen mën a joxee yeneen i astuce ak yeneen i xeeti garab incha allah. bon dafa am garab bu ñuy wax lewen ngel moo nekk nii. garab gii lewen ngel la tudd. garab gii day sax ci àll bi, xaw ma ndax am na Dakar wala déet, mais en général dafa raar. képp koo xamante ni bëgg nga bayre bu yéeme ngay dem ci ay sëriñ ñi leen koy defal, lii mën na la koo jox ginnaaw boo amee say ñaani waajur ba pare liggéey jaamu yàlla. boo soxlaa bayre garab gii mën na la koo jox ci kàttanu yàlla. donc ni nga koy doxalee mooy danga koy buddi nga weer ko, danga koy weer ba mu wow nga dëbb ko, ngay rocci xob yeeg yooyu nga dëbb ko ba mu mokk rumbax. boo ko dëbbee ba pare am na comme sànqalañ yu ñuul yi, seen pax yi nga xamante ni fa la ñuy faral di jaar, pax yi ñuy génnee sànqalañ yu ñuul yi. jour lundi wala jeudi ci ngeen di wut suuf boobu, altine wala alxamis ci ngeen di wut suuf boobu, ngeen boole ko li ngeen dëbb jaxase ko def ci ndox. en général sax bu fekkee ne li ngeen defar baax na, boo leen yëngalee butéel bi dëggantaan njaay wala siwo boo leen ko mën a def, boo leen ko yëngalee jaxase ko day fuur mel ni da ngeen di fóot. bu fekkee ne li ngeen di def baax na. bu fekkee ne en général dafa dog nag bañ a fuur, xamal leen ne da ngeen ko war a defaraat. en général noonu lay demee. voilà donc boo leen ko yëngal jaxase ko ba mu baax, ci noonu nag ngeen di commencé di raayu di diw wala ngeen koy sangoo chaque jour pendant quelque temps. voilà donc astuce la boo xamante ni dañ ne woon nañ leen ko baaxee. bu leen fàttee abonné ci seen chaîne YouTube Daaray Linguère, ngeen bës notification bi et puis ngeen di partagé. bàyyi leen fi aussi seeni commentaire en cas de luñ ci mën a indi ci ay leeral rek ñu jox leen ko. fii ak ay fan aussi dinañ leen jéem a digtal yeneen i tettal ci yeneen xeetu garab yoo xam ne nature la, yàlla bàyyi nañu ko ñun, war nañ ko mën a jëfandikoo, jàng ko xam nan la. parce que garab yi moom pour ñun la, xeetu gàncax yi pour ñun la, keneen moomu ko, ñun moo ko moom. yàlla ñun lañu ko fi wàcceel. buñ ko bàyyee fii pour lekk kese, du pour lekk kese, nañ ko xamee noonu. gàncax du pour lekk kese, gàncax dañ ciy lekk, dañ ciy jëfandikoo leneen ak leneen, mu commencé ci reen bi, ci xob yi, ci xas bi, ci lépp gàncax. voilà donc asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.